La ilaha illallah Sayyidina Rasulullah Cheikh Bu Kunta Njaasaan yaay doon nay bu naa ma la ilaha illallah Sayyidina Rasulullah Cheikh Bu Kunta Njaasaan yaay doon nay bu naa ma Cheikh Anta nga tënge abana la bilaat ma ci fente yi baat jëm ci doon nay bu naa ma bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki àddina ñu ngi leen di nuyu fii ci Ndiassane ànd ak yéen fa tabarakallahu ci sunu bisub maam bi nga xam ni mooy kan wal xutbu wal gawzu ani bu muhammadin xifdul ladi kullal fadlil fadil loolu la ko borom bindkat ba waxoon bisu koo xam ni waliyu la fa tabarakallahu moo tëdd fii ci dëkk bi xutbu la fa tabarakallahu tëdd fii ci dëkk bi koo xam ni fa tabarakallahu ku rëy ay martaba la ku rëy garaat la maam Cheikh Bu Kunta yàlla dogal mu jaar fu bari sus dëkk bii di Ndiassane madinatu ilmin muy dëkku xam-xam wa tuqaa ak ragal yàlla wa amaanatin ak kóolute yàlla dogal mu yar fi njaboot gi sanc dëkk bi dund fi lim fiy dund yar ñu ci lan diine yar ñu ci lan sunna fa tabarakallahu xeet yëpp nag daje fi kéemtaanam doy na ci sëkk fii la toog ci Ndiassane di tudd yàlla di ñaan yàlla génnul Sénégal waaye leeram di tuxu fii di dem ba Mali di dem ba Burkina di dem ba foo nga xam ne mooy Côte d'Ivoire di wër àddina fekk ñoo xam ne dañoo nekkoon di nelaw ci seeni xol mooy nuurul iman néewu ca woon leeram ñëw dugg leen ñu bàyyi la doon def lépp
dox ñëw fekk ko fii si Ndiassane fa tabarakallahu mu jël leen yar leen jàngal leen defar leen ñenn ña dellu tabarakallahu ci ndigalam di defare ba demee Mali fa tabarakallahu di nga xam ni maam Cheikh Bou Kounta liggéeyam du hasard boo demee Gambie fa tabarakallahu di nga Gambie yaa ngi ci dëkk bi fa tabarakallahu foo dem ci sous-région bi rek liggéeyu maam Cheikh Bou Kounta ma nga fa yàlla dogal mu dund loolu ba bis ni tey ci ngoonu tey fa tabarakallahu jàpp guddi gi feebarul sax waaye mu am lu mu yëg militant yi dafa diis mu woo taawam seexal bekkaay fa tabarakallahu waaye rakam yëpp dénk ko njaboot gi dénk ko taalibe yi dénk ko dëkk bi dénk ko tarixe bi fa tabarakallahu muy bisug nisfu saabaan di 1914 fa tabarakallahu mu génn àddina rek guerre mondiale daal di tàmbale kooku mooy borom guddi gii mu sant njabootam ni leen nañ ko defal li ñuy defal jullit yëpp ñu defal ko fa tabaarakallaahu yàlla wàcce ndox mu baree bari korog bis bu mu génnee àddina maam Cheikh Bou Kounta ndox mu bari dafa wàcc ndax yàlla dafa def barkeem ci ndox ndax ndox lépp barke la fii si Ndiassane la doog nit ñi mar amuñu ndox mu ñu naan di kaf fii ay dul maa ijaariyatan mu ñaan yàlla doju toj fii si Ndiassane ndox mi neex lool moo tax Ndiassane moom lu ne jaaxle waaye du ndox bi Cheikh Bou Kounta ñëwee waaye bi fi ñëwul woon jafewoon na fi lool fa tabaarakallaahu noonu la fi dee mu génn fi àdduna ci bis bii nga xam ni nifu saxbaan yonent bi nee na saxbaan sama weer la man sayyiduna Muhammad moom maam Cheikh Bou Kounta surtout sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wér ndax da ngay jël góor par góor ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it fa tabarakallahu yàlla jël ko ci weer yi waaye jël ko ci bis yi ñu toll muy ayaamil biit fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fa tabarakallahu mu génn ci àddina loolu la yàlla dogal ñu koy fàttalikuwaat na fii si Ndiassane ànd ko ak njaboot gi ànd ko ak taalibe yi ci ndigalal suñu xalifa Seexul Bekkaay yal na yàlla dëgëral ko yàlla yokk ay leeram ba tabaar yokk moom Cheikh Bou Kounta ay leeram bu baax a baax a baax a baax iza ji'ta qabral qutbi xawsin ziyaratan wa lazim bi sumtin bi ta addubin saami loolu la ko gis nga raw du bee boo fa demee bëgg sa affaire baax na nga tax ko yi ma lay wax na nga tax ko li nga xam te ne nii mooy ànd ak yar gu mat sëkk ànd ak toroxlu loo ñaan yàlla tabaarkalla sa aajo fajo loolu lañ doon sànni di jéggalu mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Pape Sadiara naaru Ndiassane. waaw waaye maa ngi Italie ñu représenté diaspora daayira Al Ansar li Lahli Kountiyu waaw ñu ñëwal nag teewal fi waa diaspora bi yëpp waaw ñun ñu ngi Italie waaye ñu ngi fi teewal diaspora bi yëpp. bon voilà ngeen ñëw tey mu doon guddi maam Cheikh Mouhamadou Kounta. voilà tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi. yëg-yëg buñ dul mën a wax waaw yëg-yëg bu fort ndax kenn ku ne sa maam nga am kenn ku ne sa dëkk nga am waaw Ndiassane bii nag di suñu dëkk maam waaw ñuy doom di sët di taalibe tey bu ñu ñëwee fii dañuy am mbégte loolu. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di gën a ñaax ñëpp rek ñu jàpp te xam ne ni ku am Ndiassane am nga lépp ku am Cheikh Bou Mouhamed Kounta am nga lépp ku am Cheikh Abdou Khadre Djeylani am nga lépp di leen ñaaxaat rek ñu gën a téye incha allah. léegi maa ngi bàyyeekoo Dakar Guédiawaye waaye maa ngi borom jumaa ji de Alaaji Cheikh Sidi Yaxya ñu ngi nuyu ñëpp di wax ne wax dëgg yàlla kontaan nañ lool amuñu fenn farul Ndiassane fii la ñuy tiitaroo moom la ñuy sagoo moom la ñuy namoo daal wax dëgg yàlla waaw di sant Alaaji Cheikh bu Jóob bu baax tamit ba kër gi àggee fii gannaaw yàlla wax dëgg yàlla moom war nañ koo sant gërëm ko ñaanal ko yàlla gën ko fee yàggal ci barke yonent bi kontaan nañ lool nag jërëjëf li ma yëg moom neex xanaa neex lool neex lool wax dëgg yàlla li ma yëg neex lool sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ñun moom Ndiassane moom saa bu ñu fi ñëwee xool yi day féex day sedd guy barke borom Ndiassane dañuy yëg leneen daal maanaam dañuy yëg leneen li ñu yëg nag ñun dong ñoo ko xam waaw di ñaan yàlla képp ku fi ñëw nag yàlla na yàlla faj sa aajo si barke borom dëkk bi te incha allah am nañ gëm-gëm bi képp ku fi ñëw rek aajo boo fi indi boo ko kalaamee ak borom raw rek bu soobee yàlla mu faj ko loolu moom fu leer nañ ko teg. Sama siap bagi
Thank you.